xam nga épidémie bu mel nii bu amee li la war a njëkk jaaxal mooy ana nitu yàlla yi loolu la war a njëkk jaaxal même ku ko waxul sa xel dem na ci nitu yàlla yi waaye ndax nitu yàlla it ba ñu waxee déglu nañ leen question boobu la waa xëy bu di posé ma jottali leen ko mooy ndax nitu yàlla yi ba ñu waxee it déglu nañ leen bi may wax 3 heures du matin tudduma woon 3 heures du matin rek pour heure bi ndax man heure yëpp lay gisanteeg Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane dama leen bëggoon tuddal yitteem ci liy xew moo tax ma wax leen waxtu bi mu wax ak man ba ma ca xëyee la ma ca dégg ca ñaan boobu ay wax yu ñëw pour wax la ni nitu yàlla yi bu ñuy sauver zaman bu dee lu ñu wax ku miinul xayb géntam leerul xamul li xew demul xadara ba toog yor sa rajo di wax ñu noppi dugg si biir nekk lan ca seq ak lan ca seq ak ñan ca seq ak ñu waxtaane ko benn par benn parce que jamono du leen raw xam nga toujours sëñ Mouhamadul Bachir a ngi koy wax léegi lu muy wax lu nekk te muy concerné domaine u xayb dañuy indi seede yi teg leen yàlla dogal na fii junne am naa fi lu tolloog ñeent walla juróom ci ay seede muy Adama Ndione mi journaliste colonel Male toog ba ci sax Khalifa Ousseynou Mohamed Sey ñoom Mansour dama leen bind envoyé leen notification wu xayb ñu ngi nii taxaw su amul nañ ni léegi amul ni leen xayb nee ñu coronavirus baa ngi ñëw ci réew bi lu ngeen ci xam ñu ni ma lu ci sa réponse ma ni man dama maa ngi xalaat ndax dafa am ay paramètres moo tax ca ëllëg sa la ñu dugal dossier bi ni dugg si na xaarum bu mu ñëw notification bi laa di envoyé pour wax la ni jamono rawul waa xayb ñi mu raw mooy ñi bare wax te xamuñu li xew ñooñu la jamono raw